président Macky Sall dalal na président Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko ndeysaan yàlla rek kay wóor Sonko Diomaye Sonko Macky Sall benn instant da leen doon wan palais bi maanaam di leen defal visite wan leen fépp ruq ak ruqaan yi bi nu agsee ba ci jardin bi Macky Sall ne Diomaye Faye fii nag jardin la fii ay weekend dimanche yooyu fi ngay defee sa barbecue waxuma da nga fiy taal say mën a cere yéen da ngeen bëgg a cere yéen séeréer bu fi taal cere de pour barbecue la loolu Macky Sall wax Diomaye nag kal la quoi diggante alpulaar ak séeréer foofu nag Diomaye daal di reetaan mais nag man li ma intéressé ci visite bi mooy bi ñu toogee ba Macky Sall di leen wan dossier yi ndax président Macky Sall wan na président Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko dossier yi mu tegoon concoom xam ngeen ni Macky nag moom loxo bi dafa diis mooy yooyu mu desoon conc bi ndax wan na leen dossier yooyu. dégg sama doom bi nee na Macky Sall yi mu teg conc bi nag ma ni loolu la ñëpp di laaj dossier yi nga xam ni tegoon na ci concoom commissaire Sadio yan dossier la. 700 milliards yi nga xam ne nee na dañ ko génne pour inondation na leer. 700 milliards ak ban. building administratif bi ñu ne 17 milliards lañ koy réfectionné ñu yóbbu ko ba 50 milliards. 50 milliards boobu tamit na leer ak ban. suñu carte d'identité bi nga yor mu ngi la dikkee 5 millions. yow kenn sa carte d'identité waaw. nee nañ def nañ si 52 milliards. na leer. benn carte d'identité ku ne 5 millions. na leer ak ban commissaire. ak leneen. commissaire yeneen comme lan. lu ñu tuddee ci OFNAC nee na 94 milliards yi Sonko doon wax dëgg la. ñan ñoo def loolu. ay mbooloo ay malfaiteurs ay association de malfaiteurs. ñoo def lu wër boobu. mais commissaire Sadio li ngay wax garaaw na de. mais li gën a garaaw ak li gën a bon encore li nga xam ne moo gën a yéeme moo gën a yées. mooy lan. mooy 1000 milliards. Covid 19 xoolal boobu léegi bi ñu ko waxee gis nga kenn ku ci wax dara jéemuñu si dara kooku noonu leer képp ku si xam ni impliqué nga bu dee judiciairement war nañu topp ñu topp la dugal leen kaso. Diomaye yaa ngi dégg. moo tax sax man sax dama ne Rebeuss bi dañ ko war a vider. vider pour lan. ñu jël ko wàññi yóbbu leen ay Sébikotane nga xam moo gën a féex. mais commissaire après Rebeuss ñu def ko nan. ñuy jàpp ni ñuy waaj a jàpp ni ñoom ñu dugal leen Rebeuss pour ñu xam ne Rebeuss ñu mu mel quoi. ah ok. ok dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu leen ñaan ngeen di amee vidéo yi bu fekkee ngeen chaîne bi ngeen abonné tey bés ko la notification bi ndax vidéo bi ñoo ko bokk ci ñu koy jëkk am mbokk yi foog naa ne ñu ñëpp déggandoo nañ coow lu rëy li xew ci biir administration sénégalaise rawatina direction générale yi suñu kër gi di RTS dégg nañ la fa xew muy ay recrutement yu jéggi dayoo ak indemnité yoo xam ne si dañ koy yokk ba mu jéggi dayoo lool ak kër gee jël l'annonce bi wax nañ ne am na lu fa xew loo xam ne si jéggi na dayoo trop waaye nag lu wér te wóor dal mooy loolu loo xam def loo xam mën na koo dindi waaye administration sénégalaise yàgg nañoo def ay njublang yoo xamante ni si ni ñi fay liggéey ci biir ñoom ñoo koy faral di wax di ko dénoncer toujours fuñ toll waaye dañuy faral di gis ne ku koy dénoncer wala dara rek directeur bi ci boppam dana la sàkkal pexe waaye lii nag ay signal yoo xam ne si sénégalais yéen ci biir kër gi di liggéey ñun ñoo ko def ñu ne RTS am na recrutement yu fay am yu jéggi dayoo yoo xamante ni si nii kat kenn xamul fu mu tegee kër gi di lonaas tamit wax nañ fa lu mel noonu ak yeneen bànqaas yoo xamante ni si nii mi ngi ci biir administration sénégalaise ña fa nekk ay directeur général xam nañ ne nguur gi jeex na président bi mi ngi bëgg a ñëw te bu accès kat dana def changement ñu bëgg a profité seen i mbokk ak seen i xarit yi nga xamante ni si dañu amoon contrat yoo xam si contrat yu ñu dakkal la ñu def ko contrat yoo xam si kenn du ko dakkal ñi nga xamante ni si dañu amoon indemnité yu tuuti yokk nañ seen indemnité yii dañ koo triplé yii sax dañ koo doublé mais yii dañ koo triplé moo nekk lu jégg dayoo loo xam kenn xamul fan la tege waaye nag président de la république bi nga xam moom lañ fal muy président Bassirou Diomaye Faye ñu ngi koy ñaan yooyu yëpp accès te lu wax sax xam naa ne moom dana ko bàyyi xel waaye lu wérte woo daal mooy wax nañ ay recrutement yu jéggi dayoo yi fa xew te ku nekk xam na ne ñun bi suñu état bii di Sénégal li mu gàddu ci ndoddam ci li jëm ci wàllu ay salaire dafa jéggi dayoo lool ba ñu bëree bëri nee nañ sax état bi attanu ko kon nag bu ñëwee da ci yokk lu mel noonu dañoo jàpp ne sabotage la beneen bi ci dolleeku mooy décret bi ñu dégg ne président de la république tamit signé na ko jël li nga xamante ne si mooy gendarmerie nationale suñu jàmbaar yooyu ñu jël ko dugal ko ci biir armée ci niñ ko waxee loolu nag kenn xamul lan moo war a président def ko parce que ñu ne ba mu ko defee dafa war a am benn lettre bu mu jot teg boo xam ne si moo wax lan ci jublu ak lan moo tax mu def ko waaye ba léegi Sénégalais yi gisuñ la nga xam ne si mooy lettre boobu waaye li wér te wóor mooy président Bassirou Diomaye Faye daal bëri na ay joyante yu rëy yu koy xaar ci biir li nga xam ne mooy réewum Sénégal waaye nag li ci kanam rawati bët ñu maase rek di ko déglu ba xam lan mooy xew jaa ngeen jëf